ci dikk insha allah. bu dee tatawu muy sadaqa bi nga xam ne sa coobare nga koy defee ci alquran gis nañ sunu borom di wax ni yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat, dafay far lépp loo xam ne dafay gàkkal alal li ñuy tuddee riba, waaye dafay yokk nag barkeeb alal. dana rot ci alxuraan yi ñëw mu jubli ci tathiru nafs, maanaam sellal jëmmi doomu aadama. baatu sadaqa alxuraan dina ko jëfandikoo te fekk dafay tegtale luy sellal jëmmi nit ki, lu mel ne xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. amoon na lu ñu doon tudde a sadaqa al mashruuta, sarax boo xam ne dañ koo sartoon. loolu nag ci jamonoy saxaaba yi la. suñ boroom waxoon saxaaba yi, waxoon yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko jullit ñi, yaa ayyuha alladina amanu ida naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. bari na ay wax, waaye doonte ñenn ñi wax nañ ne aaya boobu moom ginnaaw bi dañ koo man suuxal atte boobu. yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi ko saxaaba yi di laaj yu bari ba sonal ko, ci la suñu borom ne balaa kenn ci yéen a ñëwati ci moom di ko laaj, na génne ab sarax ba noppi loolu mën a laabal jëmmam ci gàkk-gàkk yi nga xam ne mën na koo gaar ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. am ci mufassiruna yi sax ñoo xam ne dañoo wax ne borom alal yi bu ñu masaana ñëw di laaj dañuy yàgg ak yonent bi jataay yoo xam ne fuqaraa yi duñu mën a agsi, dem ba yonent bi yokkat ci seen jataay yooyu ngir bëgg a dajeeg fuqaraa yi. sunu borom nag rotal aaya buy tegtale ne nag balaa kenn na gisanteeg yonente bi di wéet ak moom, na nga génne sarax ba noppi. ron na ci alquran it wa aatu nisaa sadaqaatihinna nihla, muy tegtale can. kon baatub sadaqa moom dafa bari ay maana yu mu amee ci alquran. bu ñëwee nag ci gis-gisu lislaam, a sadaqa fi manduri islaam, nan la lislaam gise sadaqa. dañuy wax ne sadaqa muy sarax, mën nañu jëfandiku baatub sarax ndax mooy bi ñu bëgg a waxtaanee, donte baat bi nag dafa am ay maanaa yu bari, waaye ñu ngi ci jublu tey sarax, maanaam sarxe. ci lislaam gis-gisam mooy may gu sell lay doon, nga joxe ko ngir jëmmi yàlla, ngir tàllal loxol ndimbal ñi nga xam ne dañ koo soxla. kon loolu gën naa yaatu ñu tënk ko rek ci alali kese. sarxe gën naa yaatu nga fab sa alal rek joxe. lu mel ne kalima tayiba day taxaw taxawaayu sarax, imaatatul aza ani tariq day taxaw taxawaayu sarax. te dafa bari yu muy sabab nag, dafa bari yu muy sabab. bokk na ci ziyaadatu risq, sarxe day dolli wërsëg. waaye bokk na ci yi muy sabab maxu zunub, nit ki lu mu bari bari ay bàkkaar bu fonkee sarax sunu borom mën na ko jéggal ay bàkkaaram. waaye bokk na ci yi nga xam ne it sarxe daf koy sabab daful balaa, lu musiba yi ak balaa yi bari bari ci kaw suuf, nit ki bu fonkee sarax, bu fonkee sarxe sunu borom mën na ko cee musal. waaye dafa bokk ci yi nga xam ne it sarxe daf koy sabab li ñuy tuddee tahqiqu takaaful al ijtimaai, maanaam bennoog mbooloo mi ci seeni xol ak ci seeni jubluwaay. loolu sarxe da koy jëmmal. waaye nag yooyu yëpp liy tax sarxe jëmmal ko mooy mu dëppoog nag yéene ju sell. su dee alal it mu nekk alal ju lew, mu nekk alal ju lew. li wutale sarxe nag ak asaka lu gàtt la. sarxe dafay nekk tatawuiya, da nga koy def ci sa coobare rek, kenn du la tënk ci dara. maanaam duñ la tënk ci dara mooy duñ ne la ci alal ji nga mën a sarxe waaye mënoo sarxe ci alal ji. duñ ne la it alal jii ngay sarxe faaw nga am ci lu toll nangam doo ko mën a sarxe. duñ ne la it booy sarxe lu toll nangam ngay génne sarxe ko. duñ ne la booy sarxe it
ci jëmm yi nga koy jëmee yow daal sa alal la waxtu wala soobee mën ngaa génne sarax ba doon joxe lépp ngir jëmmi yàlla mën na nekk. mu nekk nag jaamu yàlla goo xam ne dafay sabab yërmande ak cofeel ci diggante jullit yi mu amit ay àtte la ca gën a lëng mooy mustahabba la day lu ñu sopp mustahabba la lu ñu sopp la boo demee ci alxuraan gis nga ni bi nga xamee ne alal sunu boroom daf ko soppaloo doomu aadama yi ndax almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunia sunu boroom dafa wëlbatiku di leen nattu ci loolu ñu bëgg ba xam li ñu woote ci seen diggante ak seen boroom dëgg la moo tax ci alxuraan da ngay gis ne sunu boroom a ngi wax ne inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna loolu ci la abu bakrin siddiq rawe woon ñu bari fab alalam sarxe de seetul dara lu dul yàlla ko bi yonentam suñ boroom tagg leen nag ñoom saxaaba yi nga xam ne royoon nañ ko ci loolu tagg leen ci wa yudiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa jël sa alal joxe ngir jëmmi yàlla muy sarxe gis nañ ne Usmaan ibn Affan yonente bi aleyhi salaatu wasalaam takkal na ko ci daraja joo xam ne amewu ko ci lu dul sarxe ma darra ibnu Affan ma faala ba'da al-yawm ci xaswatu Tabuuk bi yonente bi aleyhi salaatu wasalaam nee na kenn ku nekk dem jël ca lam am indi lebal ko yàlla kenn ku nekk dem jël lam am indi am ñoo xam ne seen yéene ngi fi fay seen nekku fi Usmaan ibnu Affan jël alal ju bari indil yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu dikkee nag ne ko alayya jihaazu man laa jihaaza la ñi am yéene te mënuñoo joxe yéene waale naa leen ci jamono boo xam ne nag jamono bu metti la woon ndax jamonoy bekkoor la jamonoy tàngoor la jamono ju jafe la yonente bi alayhi salaatu wasalaam di xool alal ji xol bi sedd guy mu ne Usmaan ibn Affan lu weesu tey mënatut a jëf ci kaw suuf lu ko lor loolu nag jël alalam joxe ko ci yoonu yàlla ca la ko amee ndax saxaaba yi jëf ju baax ju nekk jëf nañ ko seen bakkan tayle nañ ko ci anam gu nekk ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag loo defati ginnaaw tey yàlla du la ko topp ci Usmaan ibn Affan lañ dégg yonente bi wax ko tam mi ngi ko amee ci jël alalam joxe ko ngir jëm yàlla sarxe dafa am ay aadaab dafa am ay teggiin bokk na ci teggiin ya li ngay sarxe na fekk mu doon loo xam ne da nga ko fàggu ci anam gu lew sunu boroom inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban li ngay sarxe na doon loo xam ne am nga ko ci anam gu lew kii sarxe it la muy sarxe na doon la gën a baax ci alalam na doon lam gën a bëgg ci alalam anfiqu min tayyibaati ma kasabtum su ngeen di sarxe na ngeen sarxe ci la gën a teey ci li nga xam ne yéen a ko fàggu ci anam gu lew dafa boole ñaar kon ñi nga xam ne dañuy sarxe nañ bàyyi xel ne du caagi ne loo bëggul ngay sarxe du caagi ne it loo desal ngay sarxe da ngay jël li nga gën a bëgg da ngay jël li nga gën a bëgg nga jiital ngërëmul yàlla ci sa bëgg-bëgg boobu joxe ko ngir jëmmi yàlla loolu day feeñ ci donga yi nga xam ne dañuy sàkku dañuy wër di yalwaan moo xam añ la moo xam reer la wala yu demee noonu léeg-léeg nga taseeg ñu xam aqi sarax nga xam ne bu donga bi ñëwee cër bi ñu koy jox day yemook cër bi ñu jox waa kër gi waaye léeg-léeg nga gis ñoo xam ne pour ñoom donga bi moom dafa war a toog xaar leen bañ noppi li ñu soxlawul lañ ko war a sarax loolu du sarxee li nga gën a bëgg kiy sàkku ndimbal ci loolu la soxla lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun bala ngaa mën a am dëggi ak mbaax li nga gën a bëgg moom ngay fab joxe ko loolu mooy ki xam dëggi sarax kon kiy sarxe jamono bu nekk bu mu jàpp ne lu mu soxlawul rek loolu la war a sarxe
waaye li mu gën a bëgg na jàpp ne loolu la ki mi sarax gën a bëgg te loolu it moo ëpp tuyaaba ci bu ko sarxee ndax moo dëppoo ak li lislaam jàngale. bokk na ci teggiin yi tamit kiy sarxe bu xasee sarxe ba noppi nag bu mu ko yàq. lu yàq ab sarax dafa yomb te du ko yëg. laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal asa seenub sarax bu leen ko yàq ci ñaari baat yi. al man lenn ci mufassiruna yi dañuy wax ne mooy nga di ko waxtaanee wala moom mi nga sarax ngay sàkku ci moom ay service maanaam bëgg lu mu la defal ngir sarax boobu nga ko sarax wala ngay sàkku ci moom ak wegeel bëgg mu jox la war ma ngir sarax bi wala ngay sàkku ci moom ak cant. soo xasee saraxe ngir jëmmi yàlla bul sàkku ci ki nga sarax kenn ci yooyu. al ada lenn ci mufassirun dañuy wax ne mooy nga sarax nit ki ba noppi néew doole googu ko suñu borom teg ba tax nga di ko sarax nga di ko ci ree wala ngay xotti suturaam fexe ba àdduna bépp xam ne yaa ko sarax bii wala nga di ko ci yëjj ñaar yooyu lenn lu ci nekk day yàq ab sarax. am na nag ay njariñ fii ci àdduna am na ay njariñ it ëllëg yawmal qiyaam. bokk na ci njariñ yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne as-sadaqa isaa xarajat min yadi saahibiha takallamat bi xamsi kalimaat. nee na sarax saa bu génnee ci loxol boroom dana wax juróomi baat. bu njëkk ba mooy kuntu saxiratan fa kabbartani nekkoon naa lu tuuti nga ful ma nga dolli ma. kunta xaaridi fa al aan sirtu xaarisak man kat yaa ma doon garde. xam nga nit ki moom mooy sàmm alalam di ko saytu léegi nag bi nga ko génnee saraxe ko ngir jëmmi yàlla sarax boobu daf lay wattu daf lay sàmm. loolu bari na ay xikaayaat yoo xam ne ñëw na ci ñoo xam ne sarax moo leen aaral di seenu njaboot. ñetteel bi mooy kuntu aduwan fa ahbabtani nekkoon naa am noon nga soppi ma ab soppe. ñeenteel bi mooy kuntu faniyatan fa abqaytani alal moom lu gaaw a dem la waaye saa boo ko sarxee nag def nga ko loo xam ne du jeex ba mukk. juróomeel bi mooy kuntu xalilatan fa kaddartani nekkoon naa lu néew nga ful nga dolli ma ba ma gën a bari. kon nit ki lim yor saa bu ko génnee def ko ci yoonu yàlla juróomi mbir dolleeku na yoo xam ne lenn lu ci nekk alal ndax ku ne xam na ne alal dafa bokk ci yi gën a mën a alak doomu aadama. alquran day wax ne wala basata llaahu risqa li ibaadihi la baxaw fi l ard. am na ñoo xam ne bu ñu amee alal rek bew. am na ñoo xam ne suñu amee alal rek bew. bari na ñoo xam ne seeni jikko rafet na ñi ngi maslaa ñi ngi góorgóorlu ci jaamu yàlla waaye saa bu seen alal dolli ko ñu soppeeku. am na ñoo xam ne nag alal mënu leen a soppi waaye jimmi sarxe nag da lay musal ci xeeti gàkk yooyu nga xam ne dafay gaar doomu aadama ci digganteem ak alal. bokk ci tegginam booy sarxe nga suturaal ko nga nëbb ko. donte nag alquran dafa wax ne in tubudu sadaqaati fa ni'ma hi maanaam sarax yi boo ko génnee wane ko dara nekku ci waaye nag am na lu ko gën wa in tuxfuuha wa tuutuha alfuqara fa huwa xayrun lakum. su ngeen ko mënee nëbb suturaal ko te jox ko ñi ko aajowo moo gën ci yéen. kon ñi nga xam ne léeg-léeg bu ñuy sarxe dañuy fexe ba àdduna bépp gis na ñi ngi sarxe duñ ne loolu baaxut waaye am na lu gën la ñuy def ndax in tubudu sadaqaati fa ni'ma hi. léegi nag fi jamono toll nga xam ne xeeti jaamu yàlla yu baax yu roqe yooyu nga xam ne yiw wi mën naa gën a bari nit ñi dañuy dem ba di wàññi seen tuyaaba. am na ñoo xam ne buñ dee sarxe dégg nga dañuy fexe ba àdduna bépp gis ko daañu ko filmer wane ko fésal ko. loolu bu dee yow mi sarxe yaa ko def am na lu gën loolu am na lu gën a bari tuyaaba. bu dee nag ñi ngay sarax ñoo ko def wala ñeneen a ko def ñoo xam ne sa yónnee ko ci loolu moom doo ci dara waaye loo ko gën a mën a suturaat rek mooy la gën. in tubudu sadaqaati fa ni'ma hi boroom xam-xam yi mufassiru ne dañuy wax ne su ngeen ko fésalee bañ gis ko baax na waaye su ngeen ko mënee nëbbu nag te jox ku ñu ko aajowoo mooy la gën. ñu ne foofu kat am na ay
ay sukkandikukaay yu fi nekk yoo xam ne mën nañ cee tegtalu ci ne sarax maanaam sarxe suturaal ko ba kenn du ko xam ku dul yow mi ko sarxe ak ki nga ko sarax moo gën nga fésal ko ba nit ñi xam ko ñu ne lu dul ne soo ko fésalee kat beneen njariñ mën na caa topp njariñ loolu mooy nit ñi mën nañ la cee roy su fekkente ne nit ñi mën nañ la cee roy day su boobaa wane ko bañ gis ko wàññiwul dara ndax dañoo bëgg nit ñi roy lu baax yonente bi alayhi salaatu salaam daa wax ne aljaahiru bil qur'ani kal jaahiru bis sadaqa wal musirru bil qur'ani kal musirru bis sadaqa cosaan li mooy yalu gi moo gën yalu gi waaye nag su fekkente ne bérél gi mënees na la cee roy tuyaaba ji mën a dolleeku su boobaa dara nekku ci bokk na ci liy tegtale ne suturaal gi mooy la gën xaddis bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam da ciy wax ne sabatun yuzilluhum llahu fi dillihi yawma la dilla illa dillu bi muy lim imaamun aadil wa shaabun nasaa fi ibadatillah wa rajulaani taxaaba fi llah ijtamaca alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid ida xaraja minhu xata yarjica ilayhi wa rajulun dakara allaha xaaliyan fa faadat aynaahu wa rajulun dacathu imra'atun saatu mansabin wa jamaalin fa qaala inni axaafu llah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu juróom-ñaareel bi mooy koo xam ne dafa sarxe waaye dafa suturaal sarax bi ba nga xam ne maanaam càmmooñ bi yëgul ne ndeyjoor bi sarxe na ki nga xam ne lim jëf ci càmmooñam fexe na ba ndeyjooram yëgu ko kooku dana fexe ba lam jëf moom kem kàttanam ku dul moom ak yàlla du ko xam te loolu dafay lu jafe nag du lu yomb ndax dafa am xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne bi suñu borom bindee suuf si dafa tàmbulee jeng mu bind aljibaal teg ko ci kawam mu doog a dal mu bind ay montagne teg ko ci kaw suuf si doog a dal malaayika yi daal di yéemu ne ko yaa rabb fa hal min xalqika shay'un ashadda min aljibaal ndax am nga mbindeef mu gën a dëgër gën a diis montagne wala doj sunu borom ne leen naam alxadiid weñ moo gën a dëgër doj malaayika yi dañoo bëgg xam-xam ñu continuer di ko laaj yaa rabb fa hal min xalqika shay'un ashaddu min alxadiid ndax am nga ci sa mbindeef yi lu gën a dëgër weñ sunu borom ne leen naam annaar boo xoolee ni mu toftaloo rek boo xoolee ni mu toftaloo maanaam montagne yi ngi gis ñu di ko exploité di ko jariñoo ay weñ lañ koy exploité waaye weñ yooyu ñu exploité it ba mën na jariñoo montagne yi ci sawara lañ koy jaarale ba mën koo jëfandikoo moom it mu ne leen naam almaau ndox malaayika yi ne ko yaa rabbi fa hal min xalqika shay'un ashaddu min almaa ndax am nga kon lu gën a dëgër ndox sunu borom ne leen naam arriix xam nga ndox suñu liggéey weñ ci lañ koy jaarale mu ne leen ngelaw malaayika yi ne ko yaa rab fa hal min xalqika shay'un ashaddu min arriix ndax am nga lu gën a dëgër ngelaw ci sa mbindeef yi mu ne leen naam ibnu aadam yatasaddaqu bi yaminihi fa yuxfiha min shimalihi doomu aadama boo xam ne day sarxe ci ab ndey jooram nëbb ko ab càmmooñam kooku moo gën a dëgër loolu kon loolu lu jafe-jafe la fexe ba la ngay jëf yàlla rek a cay doon seere loolu dafa ëpp tuyaaba la ngay jëf ne fàng ñépp am ci yoon kon loolu ci ay tegginam la bokk waaye mu amit ay fadail ay ngëneel yoo xam ne saraxe daf koo làmboo alquran day wax ne man dha alladi yuqridu allaha qardan xasanan fa yudaacifuhu lahu wa lahu ajrun karim képp koo xam ne da ngaa lebal yàlla bor boo xam ne bor bu rafet la maanaam li ngay sarxe ne ci sàrt yi daje na doon lu lew loo xam ne nga ko fàggu ci anam goo xam ne anam gu dagan la
na doon la gën ci li nga am. su dee sarax boo xam ne maanawi la danañ ci dikk, ndax du ceegi ne alal rek wala lu ñu mën a làmb rek la ñuy sarxe. nit ki dana doon ku ñàkk du yor dara ba noppi fu mu toll di sarxe, ba lenn ci saxaaba yi waxee yonente bi alayhi salaatu wa salaam ne ko dhahaba ahlu dusuuri bil ujur, borom alal yi yóbbu nañ yiw wa. dana leen déedéet, daal leen di dëfal indil leen nag yoo xam ne kenn ëpp leen ci doole, te saa bu ñu ko defee mu taxaw taxawaayu saraxe. yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne amul benn bis lu dul ne sunu boroom dana wàcce ñaari malaayika yoo xam ne seen mission du lenn lu dul kenn ki allahumma aati munfiqan xalafan, loolu rek lay wax. yàlla képp kuy fab alalam di ko def ci yoonu yàlla na nga koy jox. keneen ki ab liggéeyam mooy allahumma aati mumsikan talafan, yàlla képp ku nay yàlla na nga sànk lam yor. kii danaan yàlla képp ku tabe di joxe yàlla na nga dolli alalam, kii naan yàlla képp ku nay téye lam yor yàlla na nga ko sànk. kon ñàkk a sarxe wóoru, ndax mën naa waral sunu borom nangu ñaanu kenn ci ñaari malaayika yi mu dal ci sa kaw, la nga yoroon lépp nga ñàkk ko. waaye defab sa alal di sarxe it lu yaakaaru la, ndax bu dëppoog sunu borom nangu ñaanu menn malaayika mi dootoo jeexalati. am na hadis boo xam ne dafay wane ne rek nit ki ndekete alalam lépp loo xam ne solu ko ca, ràppalu ko ca, sarxewu ko ca, lu alal ji bari bari du alalam. yonent bi alayhi salaam day wax ne yaqulu ibnu aadama maali maali, doomu aadama day faral di wax ne sama alal sama alal. wa hal laka yabna aadama min maalika illa ma akalta fa afnayt aw labista fa ablayt aw tasaddaqta fa amdayt. amoo ci sa alal lu dul li nga lekk wala li nga sol ba mu ràpp wala li nga sarxe mu tëdd fa doon tuyaa ba ñeel la. loolu rek la doomu aadama ci am ci alalam. moo tax mu doon ko digle nag tasaddaqu walaw bi shiqqi tamra, doonte xaritu tàndarma nga am del sarxe walaw bi shiqqi tamra. sarxe dafay fay merum yàlla ni ndox di fayee sawar. yonent bi alayhi salaatu wax ne sadaqatu sirri dellu siwaat na ci suturaal gi mooy nëbb gi, tutfi'u ghadaba rabbi, day fay merum borom bi. wasilatu rahimi tazidu fil umr, jokk bokk day guddal aw fan. wa fi'lul ma'ruf yaqi masari'a suu, jëf lu baax dalay fegal bon bon yi nga xam ne dafay nërmeel doomu aadama. moo tax lenn ci borom xam-xam yi di wax ne saraxe ci boppam dafa am taasiir bu doy waar ci ni muy jañee xeeti balaa yi. doonte sax nag kiy sarxe faajir la, zaalim la, kaafir la, doonte ab tooñkat la, doonte ab kàccoor la, doonte ab yéefar la, su fekkente ne mi ngi jël alalam di sarxe fa inna allaha taala yadfa'u biha anhu anwaan min al balaa, dana am xeeti musiba yoo xam ne sunu borom dana ko ci protéger, te sarxe gi bi sarxe moo ko may. yonent bi alayhi salaatu salaam wax nañu ne daawu mardaakum bi sadaqa, na ngeen di faj seeni malaat ci sarxe. kon sarxe dafay faj tawat. jubluwuñoo wax nag sarax yi nga xam ne moom day bàyyi ko feneen fu bokkut ak ci njàngaleem lislaam ji, nga xam ne dafay sukkandiku ci ay maaman wala ay jabarkat wala yu demee noonu. loolu dañ ko tudde saraxe, waaye mën naa bañ a doon saraxe. saraxe moom ci lislaam moom lislaam rek moo la koy digal, wax la nañ koy defee, nga def ko mu dëppook charte ya mu doon saraxe, nga am ca la ca sun boroom diggee. ni yonent bi alayhi salaatu salaam diglee nag ne dee leen sarxe wala bi siqi tamru, même jigéen ñi noonu la leen cité ne dee leen sarxe donte seeni takkaay.
yaa ma'shara nisaai tasaddaqna walaw min xulikunna fa inna kunna aksaru ahli jahannama yawma alqiyaama. yàlla na leen yàlla yërëm, yéen a gën a bari jahannama ëllëg, kon nag dee leen baril lu ngeen di sarxe doonte seeni takkaay ngeen di jële di ko sarxe. sarax boobu ñu di ko méngaleeg infaaq fi sabilillah junj naa ko ci njëlbeen gi ni mu rote ci alquran. moom la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu boole ci ay abyaat di wax ne saraxe ak dundal maanaam fab sa alal def ko ci yoonu yàlla dafa dajale lépp luy aw yiw. amma tasadduqu maa al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi ka kulli ma yakunu nafu al muslimin wa silatu rahimi aydan kulla hiin. maanaam saraxe ak dundale sa alal ci yoonu yàlla nee na lépp luñ ne lu baax la rek mën nañu wax ne ñaar yooyu dajale nañ ko. te dafa continuer ci loolu ba wax lu am solo loo xam ne wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada alwara aljawa walgumma naada munaadin ayna ahlul xidma lilmuslimin fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna liljinaani musriin bi an yuqaalu lahum umdul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna. kon ndekete ëllëg ñi doon sarxe ak di fab seen alal di ko def ci yoonu yàlla bu ñu demee ba àgg ca tartar ba àgg bis pénc ca tiis wa sunu borom dana yebal wootekat boo xam ne ñooñu lay woo ngir ñu tàbbi àjjana te kenn du leen fitnaal. ñu soxla ci it mu nekk alal ju lew wax nañ ko léegi ci njëlbeen gi ndax inna allaha tayyib laa yaqbalu illa tayyiban. saraxe rek dafa am ay xeet ndax mën naa nekk sadaqa maddiya mën naa nekk sadaqa maanawiya waaye ba ca gën ci sarxe dañuy wax ne mooy itaamu taam wa suqiyal maa joxe aw ñam ak fexe ba nit ñi di am luñ naan loolu dafa gën ci xeeti saraxe yi. dafa am boroom xam-xam buy wax ne tuaddu min a'zami sadaqaati wa aysariha wa tashmalu itaam alfuqaraai wallaajiin. joxe aw ñam ak fexe ba amal ndox mu nit ñi mën di jëfandikoo dafa bokk ci gën ci sarax. saraxe mën naa doon loo xam ne du doon alal ju ñuy joxe waaye nag mën naa doon luñ mën a jëmmal lu mel ne ak col, lu mel ne baasi kër, lu mel ne loo xam ne doomu aadama da koy soxla te mënu koo ñàkk, yooyu yëpp dañ koy sarxe. yar ab jirim mën naa nekk maanawiya, yar jirim koo xam ne dafa ñàkk ay waajuram ci ak ndawam nga yar ko taxawu ko ba màgg, tabaxal ko aveniram, taxawu kuy sàkku xam-xam nga taxawu ko ba mu àggale, yooyu yëpp day taxawaayu sarax. loolu mi ngi am léegi nit ñi tàmbul nañ cee góorgóorlu, gone yi nga xam ne dañuy laxas dem ci ay barab di jàng te nekkuñu ak seeni kilifa wala nekkuñu ak seeni waajur. léeg-léeg nga gis ne gox bañ nekk da nga gis ñu bari dañuy jël dongo yooyu di leen féetewoo di leen taxawu ci wàll gépp nag ba seenum njàng mën a mel nañ ko bëggee. loolu day taxawaayu sarxe. waaye bokk na ci yi gën ci sarxe nag te doon loo xam ne day nekk sadaqa jaariya, tabax jàkka wala jumaa, tabax jàngukaay, gas teen wala bënn ay forage wala jëmbat ay garab. yooyu dafa bokk ci yi gën ci xeeti saraxe yi ndax dafa bokk ci doomu aadama yi mënta ñàkk. bu dee saraxe bi nga xam ne moom nit ki moo koy defal boppam nga xam ne tuyaaba ji moom lay ñeel te jëf ji moo koy jëf, kooku daañ ci lim yu baree bari. waaye bokk na ca li ñuy wax alkalimatu tayyiba, fexe ba sa kàddu doon kàddu gu neex. booy wax ak doomu aadama nga wax ak moom wax joo xam ne dana tàbbal mbégte ci xolam, waaye nag na doon dëgg it nag kàddu ga na doon dëgg. bul bëgg lu ko neex it ba wax ko lu dul dëgg, bul bëgg lu ko neex ba wax ko lu dul dëgg. waaye nag bul wattandiku nag, bul dabu bëgg lu neex googi nag ba fekk baat ba maanaam la nga war a wax nam doone dëgg du ko neex, waaye loolay dëgg, su boobaa it nga waxee ko noonu rek. waaye wax ju neex joo xam ne day dëppook dëgg dafa bokk, day taxawaayu saraxe. bokk na ci taxawaayu saraxe atabassum, maanaam
wane xar kanam bu bég sa kanam mbokkum jullit maanaam idxaalu surur ala al axirina bil ibtisaama wane mbégte wane ak ubbeeku wane xar kanam bu belli loolu dafay taxawaayu sarax imaatatul asa ani tariq maanaam bale setal mbedd yi lépp luy lor doomu aadama yi nga jële ko fa dafay taxawaayu sarxe loolu nag dañ ciy encouragé ak di ci soññi suñ mbokki soxna yi nga xam ne suñu borom defal na leen tawféex yi ñépp maasa nga xam ne dëkk bii di Touba moom waxtu alxames jotee ci ngoon da nga gis ne soxna yépp ay génn ci gox yi ndare ñu néew di jéem a setal mbedd yi seen kem kàttan loolu ñuy def mën na am jubluwaay ba du sarxe pour ñoom mën nañ caa jublu leneen ak leneen waaye loolu nañ xam ne dafa taxawaayu sarxe suñu borom ak leen ci bindal tuyaaba ju màgg joo xam ne mënuñ koo fàggoo fenn fu dul foofu waaye dafa bokk ci yi nga xam ne day taxawaayu sarxe al islaax bayna naas defar ab diggante foo fekk diggante bu yàqu nga dox ca bam defaru bokk yi xanaa ki nga xam ne moom mënta defar ab diggante te bëgg ko bëgg am tuyaaba jooju moom du jéem a yàqu diggante ginnaaw xam nga ne defar ab diggante day taxawaayu saraxe naka noonu safaan ba yàq ab diggante wal iyaasu billaah kooku du yàq mu ko ab diggante kon boo mënta defar moom doo yàq kon kiy yàq kay moo war a góorgóorlu bàyyi yàq ga jug ca nag jéem a dem ci di defar ab diggante foo fekk ñaar ñu yàqoo nga defare leen lu am solo la dem na ba defar ab diggante sax lenn ci borom xam-xam dañuy wax ne lañ cay wax même bu fekkente ni du dëgg te defar a tax duñ ko jàppe fen lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax loolu kon defar ab diggante lu am solo la waaye ndekk day taxawaayu sarxe bokk na ci yi nga xam ne day taxawaayu sarxe jàngale seeti ku feebar nit am aajo ñu wax la ko nga faj ko ngir jëmmi yàlla rek day taxawaayu sarxe gën naa bari loolu ndax boo demee ci njàngaleem sëriñ bi radiyallahu anhu dalay wax ne ñaari rakka sax yoo xam ne da nga ko julli waxtu yor day taxawaayu saraxe diggante bu yàqu nga defar ko sàbbaal sa diggante ak sàbbaal sa borom wala taxmiid wala bépp jéego boo xam ne jéggi nga ko jëm ci jàkka dafay taxawaayu saraxe kon bu ñu nee saraxe tekkiwul ne boo yorul alal rek mënoo ko bunt la boo xam ne dafa bokk ci bunt yi suñu borom ubbi ngir jaam ñi man cee jaar jege yàlla man cee jaar am tuyaaba ju baree bari waaye nag du alal képp moo koy def moo tax sëriñ bi day wax ne wa axbaru bi ann rakaatayni waqta duha wal adla bayna snayni ñaari rakka ci waxtu yor ak defar diggante ñaari nit ñoo xam ne dañoo yàqoo ka hakada tasbihatun anhu takun muinatun tahmidatun kada tabin wa kullu xutwatin li masjidin kada dafnu nuxaamatin badat fii kada di dox ci mbedd ba yàgg nga séen luy lor doomu aadama donte aw lor la aw tiflit la wala sobe nga suul ko ba kenn du ci lor dafay taxawaayu saraxe wa kalimatun tayyiba aydan tafi misla tasadduqin bi qawli salafi maanaam benn baat boo xam da nga ko wax rek muy baat bu teey bu tabbal mbégte ci xoli jullit ñi wa misluha taqimimu masjidin kaza bale jàkka di ko setal di setal jumaa ji loolu ñi nga xam ne ñoo méngoo liggéey yooyu nañ bàyyi xel ne kon ñi ngi ci mbir moo xam ne dafay taxawaayu sarxe idaatu siraaji fiihi fa xusa masalan daaira bii nga xam ne moo taxawal liggéey bi di daaira muxaddamatul xidma lii lenn la ci yi nga xam ne daf koy taxawee waaye bokk na ci di setal jumaa ji bokk na ci di nemmeeku làmp yi ak di ko changer lii yëpp dafay taxawaayu sarxe kon dañoo fekk loo xam ne jullit bu nekk waroon na cee nekk ngir ne dafay taxawaayu saraxe te mënu koo ñàkk ñoom ñu doon mbooloo moo xam ne dañoo tënk seen bopp jëmi seenu liggéey ci wet googu lépp lu ñu gis ne nag lu koy gën a taaral la luy gën a jariñ jullit ñi la ñu de ko ci boole ba looloo ci tàbbal jataay yi nga xam ne ñi ngi koy am at mu jot te wax naa ko léegi jàpp naa ni war naa jege 20 fukki at bañ ko taxawalee ak léegi amrun bi maarufin wa nahyun sabata an munkarin wa ma waqa bihi alfata même boo demee ba mënoo sax mënoo
ngay digle lu baax di tere lu bon rek yaa ngi sarxe suñ borom ku bari yërmande la bi mu ubbee bunt yi nga xam ne ci la ñuy jaar jëm ci moom muy bunt yoo xam ne ci la ñuy fare suñuy bàkkaar ci la ñuy ñoddee suñu wërsëg ak ya ci aju dafa fexe ba bunt boobu nekk bunt bu yaatu boo xam ne du ceegi ne alal rek suñ nee sarxe rek ci doomu aadama yi si xel li ñu njëkk a tasawur mooy looy yëkkati joxe lay doon déedéet nit ki mën naa dëkk ci sarxe te yorul dara mën naa dëkk ci sarxe te mënulul boppam dara fa mu toog du fa jub waaye mu dëkk ci sarxe kon suñu borom ku yaatu yërmandi la ku bëgg jaam ñi jariñu la wa ma waqa bihi lfata irdan lahu maanaam lépp loo xam ne dañ ci fegale doomu aadama bi ab deram day taxaw taxawaayu sarxe sa mbokkum jullit mu ñuy yàq ab deram nga taxaw fas ko yéene protéger ba ab deram rafet loolu day taxaw taxawaayu sarxe kon ki mënta protéger mbokkum jullitam moom na góorgóorlu ci bañ a yàq rek bu yàqul rek mu baax ki nga xam ne nag weesu na foofu moom fu mu fekkee kuy yàq mu fay defaree foofu nga xam ne moom la borom xam boo waxoon ne fi la jamono toll buñ góorgóorlu ci tomb bii nga xam ne day taxaw taxawaayu saraxe ñun yàlla mën nañu cee musal ndax moom dafa wax ne jamono ji dafa toll foo xam ne nit ñi buñ xamee ci yow lu baax dañ koy nëbbu buñ xamee ci yow ab safaan dañ koy siiwal buñ la xamalu dara nag dañ lay sosal léegi nag ki nga xam ne xamalu la dara bu góorgóorloo ci maandu ki xam ab safaan te di ko siiwalit ka ko xamul ci yow góorgóorlu ci ragg sab der moom ma ngay jëf-jëf ju am solo joo xam ne day taxaw taxawaayu saraxe mu am nag ay anwaa mufaddala xeet yoo xam ne maanaam dañ leen a gën a taamu maanaam jamono yoo xam ne dañ leen a gën a taamu ci saraxe ak waxtu yoo xam ne dañ leen a gën a taamu ci saraxe ndax ku ne xam na ni jamono yi ak bërëb yi dañoo gën a màggante naka noonu it nag am na jamono yoo xam ne boo fa jëfalee yàlla tuyaaba ja na muy toll dana wuuteeg boo ko jëfee ci jeneen jamono ju bokkut ak jooju waaye naka noonu it boo fa jëfee ab safaan bàkkaar ba na muy réyee dana wuuteeg nga jëfoon ko ci jeneen jamono ju bokkut ak jamono jooju mu bokk ci al awqaatul faadila lu mel ne ramadaan weeru koor dafay jamono joo xam ne boo ci jëfee aw yiwu tuyaaba ji day fulu naka noonu ayaamul ashr min dhil hijja fukki fan ci weeru tabaski fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski dafa bokk ci jamono yi nga xam ne dañ cee taamu sarxe boo gisee ramadaan saa bu diggee jullit ñi gis nga ne seen jëf yu baax day gën a dolleeku loolu nag du hasard bu jàpp ne jëmmi weer wi ak koor gi waaye jëmmi weer wi ci boppam maanaam tuyaabaam dafay gën a dolleeku boo ci defee lu baax naka noonu boo ci defee ab safaan dafay gën a dolleeku ni Makka wuuteeg barab yépp ci nga xam ne jëfal fa suñ boroom moo ëpp tuyaaba nga jëf feneen waaye nag tooñ fa suñ boroom moo gën a diis nga tooñ ko feneen naka noonu ramadaan noonu la mel ci weer yi moo tax su ramadaan dikkee jullit ñépp da nga gis ne dañuy góor-góorlu seen kem kàttan loolu ña ngi ko jànge woon ci yonente bi alayhi salatu wasalaam jaar ci saxaaba yi ba ak ci sunu waajiri cheikhul xadim radiallahu anhu ñi ko xam ak ñi bind ci moom ñëpp saxal nañ ne bu ramadaan masaana ñëw lépp lu mu nekkoon ci lu baax day dolleeku day fulu loolu nag weer wi la moo tax ñiy sarxe bu ramadaan dellusee bu ramadaan dikkee ñuy sarxe ci biir ramadaan dafay ëpp tuyaaba ñu sarxe feneen ngir lan màggaayu weer wi ci la bokk waaye ñi ngay sarax ci biir ramadaan it su fekkente ne ay jullit lañ yoo xam ne la nga leen di sarax dañ koy delloowaat di ko dimbandikoo ci koor gi sunu borom dalay fay ca tuyaaba ji ñu amee ca koor googee moo tax sëriñ bi di wax ne ca hadis ba la ñu ko tënkale bu jaaroon ci loxol juróom-ñaar fukki doomu aadama moom sarxe bu jaaree ci juróom-ñaar fukki loxo ki ko njëkk a génne joxe ko yool ba mu cee am na muy toll kam mujj àgg ca loxoom dana ci am tuyaaba ju toll noonu moo tax léeg-léeg nga toog ci barab boo xam ne rek bu nit di sarxe bu yëkkatee da ngay gis ku ne ko aal ma joxe keneen jël mu jaar ci seen loxo loolu bu ci jubloo am ca tuyaaba ji rek noonu lañ ko cee amee mu nekk nag tomb boo xam ne wala mu nekk jëf joo xam ne jëf ju am solo la ndax
moom dafay dox ci laabal nit ki ci ak nay te ku ne xam ne ne nay lañu ci sëriñ bi jàngaloon mooy nit ki moom boo xasee nay sore naag yàlla sore naag nit ñi sore naag àjjana wala iyaasu billaah ku ñuy wommat la jëmee ko sawara yàlla nañ ci yàlla musal. saraxe nag daf lay laabal ba jikko boobu du nekk ci yow waaye dafay développer jikkoy tab ci nit ki te nit ki bu xasee tabe dafay jege yàlla jege nit ñi jege àjjana nga xam ne dañ koy womat mu wan ginnaaw sawara kon sarax dafa am jikko bu muy dindi ci nit am jikko bu muy installé ci nit jikko bi muy dindi nag mooy jikko bi nga xam ne bu nekkee ci moom mën na ko yóbbu sawara wala iyaasu billaah jikko bi muy installé ci moom mooy jikko bi nga xam ne bu nekkee ci moom mën na ko yóbbu àjjana waaye mu doon jëf joo xam ne it bokk na ci ay ahdaafam nit ki la muy sarxee ci lislaam ngir yool ba mën a màgg mu mën a sàmmal ki muy sarax li ñuy tuddee karaamatul insaan day aajoo mu sellal ko ba mën a mucc ci njistal ndax am na ñoo xam ne la nit di jëf ci ñoom tam ne fàng soxlawuñ ko ndax ay góor lañ te karaama boobu nga xam ne moom la suñu borom defal doomu aadama bëgguñ dara lu ko màbb waaye nag saa boo xamee ne nit ki ma ngay suturaal ab saraxam fexe ba mucc ci njistal nëbb ko bëti nit ñi su boobaa ñaar yooyu da ciy daje mooy yool bi dana gën a fulu te sàmmal na ki nga xam ne moom lay sarax karaamaam bokk ci it kiy sarxe na tàmbulee ci ay jegeñaaleem nit lu mu barile dana jafe suñu borom defal ko ñi mbokkal ñépp bari alal lu nit barile rek na nga gis ñu ko jege ñoo xam ne ay néew doole lañ néew doole yooyu nag bu tàmbulee ci ñoom sarax boobu dafay am ñaari mbir dafay jokk ak bokk tuyaabay jokk ak bokk ba dafay am tuyaabay sarxe bul jàpp ne ñi la jege te amuñ ñi la jege te mënuñ sa sarax bii yeyoowuñ ko akay sa sarax bii yeyoo nañ ko même sa asaka ji yeyoo nañ ko bu fekkee ñoom doonuñ ñoo xam ne yaa leen war a dundal luñ la jege te dundal leen waru la yeyoo nañ sa sarax bii yeyoo nañ sa asaka ji te soo tàmbulee ci ñoom jëfe nga ndigalu lislaam te soo tàmbulee ci ñoom da nga boole ñaari tuyaaba muy tuyaabay jokk bokk ak tuyaabay saraxe ngir jëm yàlla mu am nag ay charte yoo xam ne moom la ñuy tuddee shurutul xubuul charte yoo xam ne mooy tax suñu borom nangu sarax bi loolu mën nañ ci tënk ñett ba ca njëkk mooy an niyatul xaalisa yéene ju sell jëf moom ju mën a doon ci xeeti jaamu yàlla yi ci jëf yu bari su ko yéene ju sell lalut ak neen la léeg-léeg sax nga gis jëf yoo xam ne yéene rek moo leen di séparé ñoo xam ne lii nangam la lii na saraxee bii nga sadaqatu tatawwu la ak sarxe bii nga xam ne sadaqa mafruda la muy zakat yéene képp moo leen mën a teqale kon yéene day lu mënta ñàkk ci ak jaamu yàlla yéene ji nag bu sellut jëf ji moom sunu borom amu ci soxla ndax innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa ñaareel ba mooy bu dee li ngay sarxe dafa nekk alal na nekk alal joo xam ne xalaalan la alal ju lew sunu borom laa yaqbalu illa tayiban kon bu fekkente ne da ngaa fàggu alal ci anam goo xam ne léwut wala nga jël alali jaambur wala muy alal joo moomul boo ci dee wut yàlla doo ko am yàlla da nga koy wut ci alal ju lew ñetteel ba mooy an takuna min tibi nafs li ngay joxe na doon loo xam ne sa teegu bakkan nga koy joxe waaye bu fekkente ne benn waaye bu toog fee ci abul xam rek di jabar moo la digal ne la sarxeel nangam nga sarxe ko ngir sañ bañ loolu du sarxe de ci sa teeyug bakkan nga def ko ngir jëmmi yàlla muy alal ju la lew sart yooyu mooy daje sunu borom doog a nangu sab sarax bu dee sarxe ngir jëmmi yàlla nag léegi ngir mu duun da dul bari ngir mu duun daanaka lu néew lay doon
am na waykat bu ma gis mu doon ci way fan yi benn waykatu wolof di wax naan sarxee ka néew ña koy defit gën a néewati foo gis mu duun xamal ne maaman moo ko sos maanaam koo gis mu génne lu dul jeex ci alal di sarxe daanaka rek am na benn bu xaaba bu ko digal loolu benn jabarkat bu ko digal loolu waaye toog rek namm yàlla rek bëgg a jege yàlla bëgg tuyaaba ci boroomam dégg nga fab alal ju bari joxe ngir jëmmi yàlla mi ngi am waaye nag bariwut mi ngi am nag waaye lu néew la kon ñiy sarxee nga xam ne dañ leen koy digal ñu doog koo def bu fekkonte ne defoon nañ ko ca ba leen ko yàlla digalee te bañ caa diglu keneen lañ cay am mooy ëpp doole fuuf ba leen ko seen moroomum doomu aadama digalee loolu it lu mat a bàyyi xel la mu mel ne nag nit ki bu fekkente ne dafa fexe ba làmbaayoo teggin yi nga xam ne moom la sarax laaj loolu day daal di nekk ci moom sabab bu mën a kafaara ay bàkkaaram man koo faral ay bàkkaaram mën a yëkkati ay darajaam mën a dolli barkeb alalam waaye bokk na ci yi nga xam ne it gis nañ ni sarxe dana ko indi ci société bu mën a doon rawatina jullit ñi li ñuy tuddee taxaququ tawaasun bayna tabaqaati almujtamaa fexe ba société bi nekk lu équilibré nekk société boo xam ne it dañuy dimbalante ngir jëmmi yàlla dañuy jàppante ngir jëmmi yàlla dañuy taxawante ngir jëmmi yàlla loolu sarax rek moo ko mën a liggéey bokk na ci liñ gis ne sarax da koy indi dafay woyofal muaanaatul fuqara li nga xam ne moom la néew doole yi di jànkonteel dafay woyofal li nga xam ne moom la jirim yi di jànkonteel loolu sarax rek moo ko mën a dindi waaye dafay dëgëral nag li ñu tudde arrawaabitul ijtimaaiya dana tax aw askan kenn ku nekk def sa moroom ni sa bopp waaye ci lu dul sarax féewaloo mën naa am ndax nit ki moom li feeg mi ngi néew doole te ñi am nanguwuñ koo dimbali li feeg mi ngi doon ab jirim te ñi am nanguwuñ koo taxaw mën naa def ci moom jikko yoo xam ne wartoon a nekk ci moom waaye ki nga xam ne ab jirim la ñu di ko taxaw ci sarax di ko sarax ba mu màgg taxawal ko am njàngam ba mu àggal wutal ko liggéey ba mën a dem ak boppam kooku fa mu tolloon saa boo gisee ko fa toll dana ko defal lañ ko defoon muy ab jirim muy ku toll ci njàng muy ko toll ci liggéey waaye ki nga xam ne nag dafa màgg dafa judd di jirim ñu seetaan ko lu bari lu muy am la nag ñu seetaan ko kenn taxawu ko ci dara mu toll ci jàng ñu seetaan ko kenn taxawu ko ci dara mu toll ci liggéey ñu seetaan ko muy góor-góorlu boppam nag ba yàlla dimbalil ko boppam kooku bu amul ndimbal dëgg-dëgg du defal kenn dara ndax jamono bu nekk day jàpp ne moom fi mu jaar baag si fi la ñëpp war a jaar baag si wa ilaa mu jàpp ne sax nag ginnaaw kenn taxawu ko woon moom du warteef ci moom muy taxawu kenn waaye saa boo xamee ne ñi ngi taxawu jirim yi di taxawu seenu njàng di leen taxawu ci liggéey buñ demee ba àgg fa ñu war a àgg duñ mën a sañ a bañ a tee taxawu ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw te jaar ci jaarwaay yooyu nga xam ne foofu lañ jaaroon ñoom kon ci tënk dañuy wax ne sarax tënkuwul ci alal sarxe tënkuwul ci alal waaye nag dafay làmboo lépp loo xam ne ihsaan la njekk la joxe aw ñam ca la bokk wax ju rafet ca la bokk yar jirim taxawu ak jirim ca la bokk taxawu kuy sàkku xam-xam ca la bokk même tisaare xam-xam ca la bokk yooyu yépp day taxawaayu sarax ak yi njëkkoon a lim nag ci fexe ba nit ñi bënn ay teen ak yu demee noonu yooyu yépp dafay taxawaayu sarax waaye nag yi nga xam ne sëriñ bi jàngal nañu ko it mu doon yoo xam ne nit ki moo koy defal boppam lu mel ne julli ñaari rakka dox defar ab diggante yooyu yépp dafay taxawaayu sarax kon la yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon saxaaba ya bi ñu ne ko borom alal yi kat dem nañu yóbbaale tuyaaba ja mu ne leen déedéet am na aw yiw wu fi nekk woo xam ne tënkuwul ci alal kooku boo yorul dara it man nga ko ñooñee yiw woowee ci lañ jaar ba am liñ bëgg seen diggante ak seen borom ndax ñi nga xam ne ñoo yor alal
am na ci ñuy sarxe waaye am na ci ñoo xam ne bañ yurut alal dañoo digoon yàlla ne ko boo ñu joxee alal daañu sarxe daañu fab genn wàll gi jox la ko ba leen yàlla joxee alal ñu weddi. gis nga la leen ca dal ku mel ne Saala ba xam naa li des ci waxtu wi mayuñu ko waaye jëmm la joo xam ne ba muy ñaan boromam ne ko boo ma joxee alal danaa la ci liggéeyal danaa ko delloowaat ci yow boo ko yàlla joxee alal la njëkk a lànk mooy génne asaka te loolu sadaqa mafruda la. asaka moom mi ngi mel ne julli tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee ak suba yooyu ay farata la yoo xam ne suñ borom moo ko gàll ci saw loos nga war koo def bu jàllee nag nawaafil yi mooy tatawaat yi nga xam ne nag yaay seet loo ci bëgg a def nga def ko ngir sàkku tuyaaba. asaka noonu la demee saa boo amee lim ba mu diire ci yow at ma nga moom ko moomeel gu mat sëkk génne ci asaka daa dinay war ci sañ bañ la nga war a génne su borom nee na la nangam lay toll wax na la ña ngi koy jox. léegi bu loolu jàllee nag li nga dese te moom ko loolu lañ ne la da nga ciy jël di sarxe ngir jëmmi yàlla. kon bu ñuy wax asaka taxul ñuy wax ndax asaka moom moo julli juróom a yem asaka moom far force la ci alal ji boo xasee am rek alal joo xam ne asaka war na ci mu àgg ci dayoo boo xam ne asaka war na ci nga am ko diir boo xam ne asaka war na ci maanaam charte yi daal bu dajee léegi farata la ci yow la nga dese nag te moom ko loola lañ wax ne ca ngay génne saraxe ngir jëmmi yàlla bu fekkente ne sarax lay doon boo xam ne saraxub alal la. bu fekkee du saraxub alal nag bari na yaatu na yi ñu ko mën a defee bari na. xam naa kon sëriñ May mel na ni waxtu wi dab nañu waaye jàpp nañu daal lii ñu jot a indi ci li ñu tudde as-sadaqa wa ahkaamuha fi sharia al islaamiya mooy sarxe mustahabba la maanaam lu ñu sopp la buñ ko waxee nag bari na ay maana moom baat bi waaye liñ ci jublu rek mooy jël sa alal joxe ko te ka nga koy jox jublu woo koo teral waaye da ngay sàkku tuyaaba ci joxe gi ak jubloo jege sa borom subhanahu wa taala kon di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ku topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. wa aleykum salaam wa rahmatullah.